dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko libération yéenekaay libération ne phénomène bi moo ngi continuer Barça wala Barsax nag mu ngi ne coobay diggante départ tentative de départ ak drame yéenekaay bi ne bari na ci lool ndax lu tolloog 57 ak 76 migrants yoo xamante ni si wolu nañ leen foofee ca Dakhla 78 passagers nag ca ñoom nag amoon na ci ay soxna foofee nag ca Grande Canariale nag la ñu teeree ji Babou Sène mooy consul général bu Sénégal nag foofee ca Dakhla nee na diggante weeru avril ba nëgg ni jàpp leen nag marine marocaine nag sal na wolu lu tolloo ko ñaar fukki gaal ak ñeent yoo xamante ni si 2500 personnes ñoo sa nekkoon ci ñoom nag am na ci ndaw boo xamante ne bile moo nekk ñetteelu yoon nag muy embarqué waaye nag moo nga teere ji foofee ca Maroc am na ci koo xamante ne nee na yaayam moo teggi na te jox ko mu dem ci ñoom nag am na ci ay jigéen autorité yi faree ca Mauritanie nag nee na nag am na ci juróomi sénégalais yoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan gannaaw gaal gu suux ñetti départ yoo xamante ni si moytu nañ leen foofee nag ca Kafountine Malika ak ca Saint-Louis yéene kaay bi ne nag ab balaat boo xamante ni si ñàkk bakkan la mujje foofee ca Lac Rose Adama Awa Diallo nag ñaar fukki at ak la am dafa ñàkk bakkanam foofee nag gannaaw ab l'accident boo xamante ni si amal na ko ci foofee ca Lac Rose gannaaw ab balaat ba mu doon dal dee def ñu def ci leneen te Sud Quotidien xëy na ko wax diggante ñàkk valeur islamique radicale prix dans le monde yéene kaay bi ne fi ñu toll nii naka Tiwaawoon livré na recette bi xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour naka pour na un retour modèle prophétique maanaam ñu fexe rek bu roy ci ki nga xamante ni si moo di gént bi de Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam su ko defee ñu mën a tegwaat ci yoon cérémonie officielle boobu amal nañ ko gàmmu Tiwaawoon chant de pour Maodo nag yéene kaay bi ne prière pour fexe rek ba réew mi am jàmm ministre de l'intérieur di kat na rek wax ci solo si nga xamante ni moom la confrérie maanaam këru diine dal di am Moustapha Sy Sonko ne na à parfois simuler un état camouflé naka foofee ca hôpital yéene kaay bi di ko feelu laas yéene kaay ne compte à rebours pour li nga xamante ni si moo di parrainage yi fi mu doon nag lancé nañ ko dinañ xam ñan ñooy bokk ci élection yi ak ñi nga xamante ni si duñ ca bokk lu mu ci doon li ne nag yéene kaay bi de Soleil dikkaat na ci Senghor ak Macky Sall en passant par Diouf histoire de 40 gouvernements maanaam ku nekk nag am nga ca wàll part de chacun de 4 présidents Senghor ak Diouf am na 19 gouvernements 16 nag Wade nag am na 7 nag Macky 8 Abdoulaye Wade ak Abdou Karim Fofana nag Assane ak Annette Seck Ndiaye nag Alioune Badara ak Babacar Mbengue ministre député maire tel père nag maanaam ñi nga xamante ni si noonu la seen bàyyi bindoo woon daanaka foofu la ñu teg seen tànk yéeni cabinet 2 minutes pour lire naka dikkaat naka présidentielle yi nga xamante ni ci ñu dëgmal loom xam xëy addu rek moo di xalifa généraux yi ndax ñooñu amante nañ kaddu ci ñi nga xamante ni moo di électeurs yi comme nañ ko doon faaxal di gisee ñoom bu ñu joxee ndigal rek électeurs yi daal dee topp seen waaw ndax yéeni cabinet nag ndax loolee moo ngi wéy di am déet lu mu ci doon li naka élection yi ñu dem naka lépp dina leer célébration màggal googe gàmmu googe nag yéeni cabinet guddi ga fësoon na lool naka maanaam bëriw na lool leer reportage la yéeni cabinet def ci këru diine yu bëri nag waaye nag daanaka askan yu ñëpp màbb nañ dem foofee ngir rek amal gàmmu googe naka ci ferveur boo xamante ni daanaka bëri na lool mbégte ñi amul mbégte moo di waa France yéene kaay bi di Direct News nee na France boobee naka moo ngi wéy di ñàkk rek a terrain ci Afrique gannaaw yéen bëri foofee ca Niger naka troupe yu fa nekkoon nag ak seen ambassadeur delloo siwaat nañ leen ca France gannaaw ñol bi nga xamante ni moo amoon seen diggante ak réew moomee Walfadjri yéene kaay di kaat ci élection présidentielle ab laaj la samp nee na lan la consigne de vote di jëriñ nag fi mu toll nii ndax buy xool nag daanaka kilifa diine ñu bëri nag daanaka gale ñi nga xamante ni moo di électeurs yi toppatuñu seenu kaddu toppatuñu seenu ndigal yéene kaay bi naka xëy na see fësal leneen nag moo di démarrage parrainage naka yéene kaay bi ne fi mu toll nii ñu bëri tiit nañu rawatina ay candidat yi nga xamante ni fi mu toll nii seenu examen tàmbali na ndax dinañu motal parrainage boobee ba mën a bokk ci élection présidentielle yi lu mu ci doon li naka wëree ba dem na këng waxi mag dem na ndañ taali candidature coalition menace de Macky Sall bés bi le jour Aly Ngouille Ndiaye la xëy dalal moo ngay foncé nag nee na mu ngi waxtaan naka Boun Abdallah Dionne ngir ab coalition ñoom ñaar ñu ànd ngir présidentielle yi ñu mën a am dara nee na sa réponse naka ci ji nga xamante ni si moo di Macky Sall ci génnam foofee ca États-Unis Aly Ngouille Ndiaye mel na ni naka ko tontu Macky Sall yéene kaay bi di peuple nee na un front anti Amadou Ba en gestation Amadou Ba ak ki nga xamante ni si moo di Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne boo moytu naka dinañ joxante loxo ngir mbëkkanteeg moom de fi ñu toll ni mbir ma du neex na lépp nag daal dinaa tàmbali wàllum làmb Lac 2 Siteu ak Ada Fass ak Zoss nag yéene kaay ni jàmbaar offre nag un super ndaje boo xamante ni si dina neex leel de diggante ñeenti mbër yooyu nekk introuvable depuis 10 ans nag amarré apparaît à Pikine fi ñu toll naka doomu Pikine bi pare naka ngir fësal li nga xamante ni si moo di boppam ci diggante moom ak le roi des arènes Modou Lo làmb sàjj ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg